asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokki Sénégal mbokki àddina rawatina mbokki Tivaouane yëpp tey nag dama ñëw pour def benn taxaw seetlu boo xamante ni def naa ko parce que li waral ma koy def mooy man maa leen ko doon wan mooy Diop Sy le maire de la ville de Tivaouane njàmbaar gi mu def ci li nga xamante ni mooy assainissement bu Tivaouane parce que ku ne xam na ne assainissement compétence su état la waaye Diop Sy def na ci njàmbaar goo xamante ni fépp foo xamante ni rek dafa am ay taataa ci dëkk bi Diop Sy yëkkati na alalam ci mairie bi ànd koog waa conseil municipal fexe ba raccordé ko dugal ko ci li nga xamante ni mooy système bi jëm fële te bassin de rétention ba man maa leen ko doon wan ci biir travaux yi fan yii yëpp yéen a ngi gis may ànd ak moom di ko visiter di leen ko wan doon xaar nag mu taw. yàlla def na bi mu tawee dem naa ci lieu yi xool fi nga xam da daan taa xool fi nga xamante ni daawul taa fépp taal naa sama oto dem visiter ko bi ma taalee sama oto li ma njëkk a def mooy dama dem Koulinguidiane ku ne xam na nam daan mel bu mu saana taw ba pare waaye bi mu tawee ba pare ma dem fa gis naa ni ndox mi des na ndox mi dem na waaye am na ci benn partie boo xamante ni dafa des loolu nag dama xalaat ni mairie am nañ ci xalaat mooy dañuy wut pompe di ko pompe mu yóbbu ko ci rigole bi wala ñu wut waa FERA ñu pousse ndox mi mu dem dugg pour ndox mi bañati fa am foofu dama ci remercier Diop Sy parce que liggéey bi jaar naa fa gis naa ni liggéey bi jaar na yoon ma jóge noonu jaar kër Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji na mu daan mel ma gis ni ndox mi dem na ma jógee foofu jaar police bu njëkk ba dégg naa sax ñu ne raccordé guñ ko mais bi mu tawee ba pare gis naa ni ndox mi dem na mais am na lu des loo xamante ni xam naa ne buñ ko raccordé ba pare. ba jugee foofu jaar naa ci buntu Cheikh Gadiaga foofu moom dañ koo raccordé gul parce que gis naa ndox maa nga fa ma jugee noonu dem Jidda tamit ba ma demee gis naa ni ndox mi dem na loolu tamit très sérieusement après c'est à saluer parce que ku ne xam na buñ foofu mosaana taw ni muy mel mais très sérieusement bi mu tawee ba pare à quelques minutes après ba ma demee gis naa ni ndox mi dem na. ma jugee foofu taal sama moto jaar ci marché bi dem ba ñandaxum ku ne xam na ñandaxum na mu daan mel bi mu tawee ba pare quelques minutes après ba ma demee damaa fekk ndox mi dem yoonam ma jugee ñandaxum ñëw Médine man fi ma dëkk bu ma saana taw dañ daan toog presque lu toll 1 mois yoo xamante ni ndox mi du dem mais bii yoon bi mu tawee quelques minutes après bi ma demee damaa fekk ndox mi dem comme li dal ñëpp ñu dal daf ci am ay côté yoo xamante ni ndox ma daf faa taa te li ko waral waa Médine sax reconnaître nañ ko mooy dañoo bëgg a jàpp di setal dindi suuf si nga xam ndox mi bu ñëwatee suuf si du ko téye ak mbalit mi kon très sérieusement parlé am na ci ñoo xam nag woo nañ ma di ma wax di ma réclamer seen ndox mooy fu ci mel ni butigu Cheikh Gadiaga fu ci mel ni buntu mairie tamit dem naa fa gis naa ni ndox ma ba tey ma nga fa te bi ma laajee dañoo wax ni raccordé guñu ko il faut ñu wut pompe def ko fa pour di ko yóbbu ci fi nga xamante ne mooy récolte bi nekk ci buntu économie problème bi des mooy kër xaali mooy buntu banque bi te vraiment loolu dégg naa borom Diop Sy wax ni foofu problème bi ñu am mooy problème mu fu nu jaar raccordé ko pour dugal ko ci système bi parce que raay bi mooy seen problème benn système rek lañ ci am mooy yóbbu fa ay machine pompe ko yóbbu ko ca àll ba kon ñoom it ku leen mën a dimbali monsieur le maire ñu ngi lay ñaan nga dimbali leen ci loolu parce que def nga njàmbaar goo xam man dama wax ni su tawoon fépp foo xamante ni daf daan taama jaaral fa fekk fa mu taa dinaa def vidéo remercier la parce que aussi nit njàmbaar rek lañ koy fonke te gis naa ni en tant que mag mu toll ni Diop Sy ma gis ko muy sol dàllam di jaar ci naaj wi ma koy gis muy gas ba guddi dama koy romb ba 21h 22h pokolin bi di gas ça veut dire que ni mooy bëgg nga mu baax nit nag day def njàmbaaram mais liy yeggale suñu borom la mais gis nañ ni yàlla defal na la ci benn sutura mais ñu ngi lay ñaan am na ñeneen ñoo xam bu ñu déggul ma tudd leen dañuy xam ni daanu dajul suuf mais am na yeneen i points yoo xamante nit ñi ñu ngi may woo di mar di ko réclamer képp koo xam ni yaa ngi réclamer sa point d'eau foo xamante ni jaarul yoon commentaire ko ci suuf bu ñu ko xamee dañuy am ci Diop Sy wax ko xamal ko ni ko tel lii ak tel lii des na bu fekkee mën naa dugg ci raccordement bi ñu dugal ko ci mais man daal ak grosso modo mooy Tivaouane moom Demba Diop Sy jàmbaar la ci wàllu assainissement parce que xaarul état dafa làmb ci gafak ak maire vraiment di ci jéem lu mu mën kon vraiment man maa ngi lay remercier bu baax di ñaan nga gën a yokk sa loxo yeneen point d'eau yi nga xamante ni seeni borom ñu ngi koy réclamer nga dimbali leen boo ko defee Tivaouane jëm ca kanam bi ci des it maa ngi ñaan sama mbokki journaliste yi nga xam ñoo ci des
man dama jàpp ni dëkk boo fa dëkkee waroo à tout moment rek ngay tëdd di gént lu ñaaw aw bëgg a tëb génne ko parce que man ku ne xam na ni man bis bu ne ma invité nit mu dóor daal job si bis bu ne ma invité nit mu dóor daal job si te duma dama koy jàllale mais nag am na ci loo xam boo dëkkee Tivaouane du bis bu ne ngay wër lu ñaaw pour di ko génne loolu rafetul kon vraiment maa ngi ñaan sama mbokki journalistes yi ñuy teey tuuti di def ay investigation bala ñoo génne yenn information yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp incha allahu rabbi bu teewaatee beneen taw dinaa del si waate defal leen beneen ko daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp alhamdulilah ak maa mbokki di gërëm